أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokku julliti mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokki Jama TV seen mbokk seen wëleer seen xarit Oustaz Mbaye moo dellusiwaat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci tur yàlla di sant buur bi nu may ñu fekkee di julli di sëlmal ci sangu mbindeef yi di jël nuyoo bi nga xam ne moo matale di nuyoo lislaam di nuyoo waa ajjana nuyoo bi nga xam ne mi ngi commencé ci jàmm jeexee ci barke ak yërmande di ko teg ci seen loxo muy ñaan gu matale goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko diglee ba ci malaaka yi sax dañ doon wax ni li tax ñu bëgg a nekk doomu aadama mooy di nuyoo ndax nuyoo am gu mu am solo xam naa ni ñu gàttal rek ci sunu nuyoo ndax temps bi perte nañ minute yu bari ñoo ngi war a commencé 21h00 mais am na ay simili ndeysaan yu jot a dem ñu ñëwoon tey nag sunu gan muy Serigne Moustapha Seck di tàggatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jëwriñu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu di jànkatu xasaayit ndeysaan xam naa moo nekk nit sama côté droite moom laay jox rek mu nuyoo présenté wu bu paree sunu gan gi moom ñu soog a mën a ñëw ci moom Serigne Moustapha nga nuyu mbokku jullit yi nga jàkkaar lool wax leen yow yaay kan ak fan nga jógee ak tey lan nga préparé pour indil leen ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. yasir lahum bii lazi ta'assara fa kullu ma yasartuhu tayassara. ñoo ngi ziare bu baax mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu seetaan yëpp. foo xam ne rek nit moo nga fa jàpp teleem di ñu seetaan. ñoo ngi koy ziare. di jiital ci nuyoo bi kilifa diine nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. di jiital si Mouhamadul Muntaxa Mbakke xalifatul am suñu borom yàggal ko fi tëral ko. noonu dañuy ziare mboolem këru kilifa diine yëpp. sëñ Mbaye Sy Mansour. moom it suñu borom yàggal ko tëral ko. amiin yaa rabbal aalamiin. bu leen tuddee rek dañuy mel dañuy yóbbaale ñëpp. waaye di beral am nuyoo akub ziar. waa Madina Souane. di ko jiital ci xalifa bi. nga xam ne taxawaayam ci diine ak lislaam ñëpp teg nañ ci seen bët. kon da nga koy ziare moom it di ñaan. mboolem Madina Souane ak li ko wër lépp ci àdduna bi. yàlla na suñu borom yàggal ko. te gën a yàggal ab liggéeyam. alaama amiin moom mbokki taalibe yëpp. amiin Oustaz Mbaye yow ñu ngi lay ziare bu baax. amiin di la jox sa wàccuwaay. wi la borom bi jox. ñu ngi lay ziare bu baax. di ziare sëñ Ibrahima Maane. ndeysaan alalu borom Madina. min bokkal plateau bi nga xam ne tey jii. ma ne Oustaz Mbaye am nga gan gu rëy. ndeysaan ndax moom mii toogaay bi mu fi toog. damay nuyoo sax waaye dama koy présenté waale. wallaay ndeysaan toogaay bii mu toog. ñi koy seetaan ci mbooloo bari na loolu. ndax wax naa la léegi. ni mu fi ñëwee. dafay ñëw teewaay fi teew boo xam ni. képp kuy ni ab taalibe te dëkk Madina Souane. tey jii moo la teewal fii ci Ndakaaru ci plateau bi ci seen télé Jama TV. wallaay ndeysaan ngir waxtaanee. diine ak islaam. borom Madina Souane lim ci liggéey. ak lim woy yonent bi. xam naa loolu am na ay marché yu nekk nii sama téléphone. dinaa ko woy muy bàkk boo xam ni. ñoom moom la ñuy bàkk. muy loo xam ni. mooy seen hymne national. waaw suñu borom moo ko gërëm mu nekk ci alxuraan. wallaay maamam toftal ci ay woy ko. ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. magam ju tedd jee. ndoo ngi koy jaare. Seck Ba Maram Fatim. waaw Seck Ba Maram Fatim moom it. teewaayam bii am solo loolu. wallaay ndeysaan ni mu toogee nii ñu di ko gis. daal na taalibe yëpp. mel ni émission bi def gën koy def. waaw ñaan yi ak ngërëm li lépp rek. suñu borom moo ngi koy barkeel ci toogaayam bii. comme Oustaz Mbaye dañuy yemale foofu suñu. jox sa Ibrahima rek. bu ko defee moom mu daal di joxe am nuyoom. ndeysaan incha allahu taala. macha allah sëñ Moustapha Seck. nuyoo bi matale na ëmb na lu bëree bëri
waxuma dara waaye présentation ni nga présenté ndeysaan Cheikh Ibrahima rek day na sëkk ndeysaan nga ne gan la gu mat gan walaay te teew gi mu fi teew moo fi présenté waa Medina Souane ndeysaan te nag li nga ci xamul li wër Gàmbi ñoom ñëpp ñoo ngi teewlu wallaay ndeysaan Sarakunda Birikama Banjul dañoo xam maamam waaye loolu danañ ci gën a teew waaw waaye damay firndeel ne ñooñu ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi dëgg la ndax am nañ ay groupe yoo xam ne tey jii émission bu fa duggee danañ xam ni doomu Madina Souane waaw tey jii teew na ci plateau bi wallaay ndeysaan gën a yokk seen liggéey maam gën cee leeral lu bari waaw kon nga xam ne tey jii am nga gan gu tedd ndeysaan gu mat gan wax dëgg yàlla waaw kon daal jamaat yu am na gan macha allah kon xam naa damay jox rek Serigne Ibrahima Mané ndeysaan mu daal di dugg daal di nuyoo ndeysaan ñu bala ñuy commencé liggéey bi comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek gan la gu mat gan macha allah sëñ Ibrahima Mané bismillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi almaaruf min xayri ruya والخالق من غير روية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا شماء جات أبراج والأرض ذات مهاد والشمس والقمر ضائبان في مرضاته توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو عاقز بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم ثم الصلاة والسلام على من أرسل إلى قافة المخلوقات على الإطلاق محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وعلى آله البدور وأصحابه الكرام وإني أتقدم باسم الأصحاب الفضيلة العالم الجليل ذي العقل الكبير والسمائل الطيبة والمصنفات الثقيلة ما شاء الله والحكم المنيرة والأحاديث المفيدة الخليفة العام مع الشيخ محمد الكنمور المسؤول ببم مسوان وباسم إخوانه الفضلاء الكرام أهل البر والإحسان وندعو الله لهم المزيد من الفوز والصحة ثم أقص بالسكر والتحية إلى إخواني الأعزاء أصحاب التلفزيون جم تيفي على ما بذلوا من الجهد الكبير لإياه هذا الأمر المهم ورضي الله عن شيخي ومولاي الشيخ إبراهيم سوان بقدر رمال الأرض وبعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله gannaaw ba ñu sante sunu borom julli ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xamante ne Cheikh Mouhamad Salim Souane borom Medina Souane bu mu ko xoolee mu nekk wasalli ilahi kulla yawmin wa laylati wallaay ndeysaan alal mustafa al muktaaru min nasli haasimi wa sallim wa barik ya ilahi wa sayyidi ala xayri maxluqin karimi jarasimi ndaxte balaa mu koy wax loolu ndigal yàlla la ndaxte yàlla wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima masha allah kon nag ñu ngi julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko imam Bouchari waxee bihi faktadi fa huwa nabiyu lmutaxaru takalla an dunia lima huwa akbaru wallaay wallaay di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xamante ne wa rahmatul mu'daatu lil kawni kulli dëgg la lépp loo gis ki xeewal ak lépp loo xamante ne ki xeewal la ki moom la tàmbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni bu ñuy rottu lu munta doon rek bu ñuy rottu ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki moom lañ koy rottee wallaay ndeysaan ndaxte seen ase Mohamad Salim ki ndigal yonent bi la topp Cheikh Ibrahima Souane ki ndigal yonent bi la topp ginnaaw buñ jullee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Khanimor
xalifa bi nga xamante ne daa matalee lépp ndaxte lu may faral di wax ni rek ma ne la dafa jël dafa dañ koo jox place bi balaa muy àgg ci place bi ndax Cheikh Abdallahi Bakaram Ba Suwana rahimahullah balaa muy génn àdduna matt na ñeenti weer mu ne ko Cheikh Mouhamadul Kanmoor place bi yaa ko moom wallaay ndeysaan mu yéenal ko rek nekk rési bu ngeen nu mënee yónnee ki bi waasul continuer waaye si laay wax mu yéenal ko wane yónneel yaay bi loolu de wane ni xalifa bi mat na sëkk taxawaayam mooy Cheikh Mouhamadul Kanmoor di nuyu ay rakkam ñépp di ko tàmbalee ci Cheikh Ahmad na rahmatna umdatul kariya di ko ziyaare ak mboolem waa Madina di ziyaare Cheikh Ba Sembel Ibrahima Ba Sembel Suwaan Cheikh Bakaram Ba Fati ak mboolee ñëpp ki bokk ki Medina Suwaan rek nga bokk ki famille bi rek ñu ngi ziyaare ñëpp rawat na waa kër Cheikh Ibrahima Suwaan Cheikh Mouhamadou Alhaaji Mouhamadou Suwaan ibnu Cheikh Ibrahima Suwaan di ziyaare Oustaz Mouhamadou Mbay ñi nga xamante ne amuñu benn taxawaay lu dul taxawaay ki diine ji maanaam amuñu benn pas-pas lu dul diine wallaay ndeysaan ndaxte nit moom foo far rek bu ñu la gisee jàkk rek war nañu xam fi nga far dëgg la waaw ki far diine ji ak lislaam ji di doxal lislaam ji di ànd ak nit ñi ki lislaam ji ko boo ko gisee jàkk rek sima fi ujuhi min asari sujud wallaay waayo loolu moom loolu moom da nga koy xam te loolu xar kanam la moo koy joxe ndeysaan di nuyu ki nga xamante ne moo toogal kalifa bi ci Dakar Cheikh Adama Suwaan mi nga xamante ne moo nekk asleem mu njabootee ñi nekk parcelle ak ñi nekk Tinkeej waa kër Cheikh Ahmad na rahmatuna di nuyu ñoom ñëpp mun ma jeexalee nuyoo bi nuyoo ma ñi nga xamante mooy sama waa kër Serigne ñu mel ni Cheikh Ba Mamadou Fati ak njabootam ki mel ni Cheikh Ba Malam Fati xadalika mu ngi noonu ak Cheikh Kabiro Fati Cheikh Abdallahi Fati di nuyu ki nga xamante am nga al xurru yuju ji wala abdu yuju da wallaay ndeysaan maanaa li nga xamante ne mooy góor maanaa de am doyulu dëgg la te boo ànd ak góor lu métti rek ki lay gën a desee si Moustapha mii ku baax la wallaay ndeysaan ñu ngi koy ziyaare di ko nuyu di nuyu Jamma TV képp ko kuy seetaan Jamma TV rek di la nuyu di la ziyaare di ñëw ba ki yow di teg sa nuyoo ki sa loxo wallaay ki njëri jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan di leen ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu macha allah boo fi yeman sax doy na waxuma dara waaye taqdim bi mu def rek doy na sëkk émission macha allah xam naa Serigne Ibrahima Mané bala ñuy commencé dañuy jox ko mel ni Serigne Moustapha ndax am naa yaakaar ni ñenn ñi nekk am na hymne national dëgg la ci diine l'islam boo demee seen hymne national mooy bu ñuy nodd wallaahi moo tax du jaadu du teggin du respect ñuy nodd nit ki di wax wala mu nekk ci yeneen soxla wallaahi kër goo dem rek am na hymne national ñu bëgg nag hymne nationalu Medina Suwane nga bàkkal nu ko balaa Cheikh Ibrahima commencé insha allah hasbunallah wa nixmal wakil nixmal mawla wa nixmal nasir hasbunallah wa nixmal wakil nixmal mawla nixmal nasir hasbunallah nixmal wakil nixmal mawla nixmal nasir wa fil xuldi samani muhammad salimi wa fil ardi samani siwan al makarimi wa fil xuldi samani muhammad salimi wa fil ardi samani siwan al makarimi wasalli ilahi kulla yawmin wa laylati ala al mustawa al muxtaari min nasri azimi wasallim wa barik ya ilahi wa sayyidi
على خير مخلوق كريم الجرازم وسلم وبارك يا إلهي وسيدي على خير مخلوق كريم الجرازم وآلي وأصحاب كرام ومن تلا سبيل النبي الحادث مع الأيائم وسيلتنا فيما نروم ونرتجي إلى ربنا المختار أهوى سلالم وسيلتنا فيما نروم ونرتجي إلى ربنا المختار أهوى سلالم وأقبل للغادي لميني بأنني وليد من القوم كرام الجبائم ونوديت في سري بأني لي يخو وأني يمين الكرام الأكارم ونوديت في سري بأني ولي يخو وأني يمين الكرام الأكارم ولي جود من المغفي من كنز ربنا هو طرة البيداء به أصناب ناهم ولي من فيود أولياء به أزرامي نصيب وما منهم ولي بزلالمي ولي من فيود أولياء بأزرامي نصيب وما منهم ولي بزلالمي صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله ما شاء الله Serigne Moustapha Seck ma sha Allah bakk bi am na solo ndeysaan waxuma dara mais li nga ubbee rek hasbunallahu ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir ndeysaan muy aaya sunu borom subhanahu wa ta'ala waa Seydina Ibrahim al Khalil ndeysaan mu nga nur sa turandoo ci lépp maam Ibrahima ndeysaan ka nga xam ne moo nekkan xaritu sunu borom subhanahu wa ta'ala ñu bëgg nag xam nga sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa bari fu mu wax ci ragal yàlla yaay lazina am na ittaqullaha foo dem ci lim ñëw ci alxuraan kenn xamul nu mu toll même yonent bi ñëw na ba ne ittaqullaha haysuma kuntum ragal leen yàlla fu ngeen mën a nekk ñu bëgg na xam nag Cheikh Ibrahima Suwaani ragal yàlla naka la ko dundee ak lan la ci bind ndax comme que sunu borom dafa wootee ci ragal yàlla ba inna akramakum indallahi atqaakum ñu bëgg na xam Cheikh Ibrahima Suwaani moom ragal yàlla naka la ko dundee moom ak naka la ci yare njabootam ay taalibeem ndax bind na ci ragal yàlla wala moom naka la formé ay taalibeem ci ragal yàlla wallahi alhamdulillah wa tabarakallahu Cheikh Ibrahima Suwaani mi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaaneel ci ragalam yàlla mu ngi dëkk bu ñuy naan Madina Suwaani ki Casamance waaye mu ngi ganee ki àdduna pakaaw jannaaba waaye juróom bu góoru mooy waliyullahi alxaamil jooju moom la ñuy wax Cheikh Mouhamad Salim Suwaani Cheikh Mouhamad Salim Suwaani moom moo jàngalee Cheikh Ibrahima Suwaani doomam Cheikh Ibrahima Suwaani mooy taawam
bépp xam-xam bu cheikh na cheikh Ibrahima Musa xam ci àdduna way juróom bu góor mu cheikh Mouhamad Salim Souane moo ko jàngal te mu bari xam-xam lool foo ko nattu rek weesu na ko wallaay ndeysaan waaye bu way juróom bu góor di jugee jannaa ba di ut fu muy dëgg ndaxte jannaa foofu la way juróom dëkk mu bëgg a samp dëkk boppam pour mun a dundal diine ji pour mun a yaatal diine yàlla ji bi nga xamante ne moom lay yonent bi indi ndaate al ulama warasatul anbiya loolu bu mu ko bëggee amee rek ndaxte ni ko alquranul karim di ko waxee rek wa xalafa min baadihim xalfun adaawu salaat wa tabaawu sahawaat wa sawfa yalqawna xayyan illa man taaba wa amana wa amila saalihan ndeysaan allahu akbar macha allah waaye moom bëggul ci ay doomam bañ kii wax illa man taaba wa amana déedéet waaw dafa bëgg maanaam ñu donn ko balaa ñuy wax illa maanaam illa day mel comme am nañ ci ñoo xamante ne doonuñu ko wallaay ndeysaan moom nag nangul loolu noonu nangul loolu wallaay ndeysaan bu muy jugee foofu boobu Cheikh Ibrahima Souane mu ngi tabaara bu muy jugee ma jannaa ba di dem wër ji fu muy dëkk ki la Cheikh Ibrahima Souane commencé ragal yàlla te xam boromam te doyloo boromam allahu jàmbara ngoogu ci gàttal Cheikh naa Cheikh Ibrahima Souane way juróom bu góor jàngal ko lu bare ki xam-xam waaye xam-xam balaa muy doon xam-xam faw yar nekk fa faw xam yàlla nekk fa faw xam bokku nekk fa lépp luy mbooloo xam-xam il faut nga mbooloo nga xam ko nga ñëw soo ko nekk borom xam-xam allahu akbar wallaay ndeysaan way juróom góor nekk ak moom dëkk bu ñuy naan ñaaseen waaw fa la commencé def kemtaan boo xamante ne moom digganteem ak boromam maanaam wane ni borom maanaam daa am borom te doyloo na borom jooju moom Cheikh Ibrahima Souane dafa xam ni damaa xam borom mooy subhaanahu wa taala te doyloo na sama borom way juróom bu góor kitee fa dem makkatul mukarram dem aj makka boobu ginnaaw boobu balaa muy dig si mu fekk ni way jur bu jigéen ñoom Cheikh Ibrahima Souane mu génn àdduna ci bi mu demee makka bu mu demee makka balaa muy ñëw mooy Cheikh Mouhamad Salim Souane booba maam Cheikh Ibrahima Souane mu ngi fa mu taxawaay bu Cheikh naa Cheikh Mouhamad Salim bu fa nekkoon sax taxawaay boobu du ko am kilool ndaxte moom day xalaat ki ñoom Cheikh Ibrahima waaye Cheikh Ibrahima Souane bis boobu moom dafa xam ni yàlla ki boppam moo ko moom waaw waaye moo ko nangul moo ko jël te lu yàlla moom rek doo accoo ak yàlla déedéet bu way juróom ñëw laaj ko mu ne ko bu mu agsee mu nuyu mu jugee kam Makka mu ñëw mu toog rek mu ne lu xew Cheikh Ibrahima daa fekk Cheikh Ibrahima Souane bind xasida mu ne ko yàlla mi nga xamante ne moo ko joxe woon moom yàlla ki boppam moo nangu waat mu ne dogal yàlla maanaa ñëw na ki sa ginnaaw te taxaw naa comme li nga bëggoon ñu taxaw ci taxaw naa ki taxawaay boobu pour nga xam loolu maam Cheikh Ibrahima Souane mooy koo xamante ne maanaa umma la am nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala ka alfin ndeysaan muy am nga yàlla sunu taxawaay junni nit wala ndeysaan am nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni maanaa turandoom mooy Ibrahima Khalilullah yàlla da ko wax ni umma la waaw waaye am nga yàlla mun na laa may xaalis mu may la xol bu rafet mu may la nga maanaam nga nekk ku sell waaye doo maye waaw walaay ndeysaan
yàlla nag mun na laa may xam-xam tamit mu may la bayre mu may la xaalis te nga dajalee yooyu yépp wallaay ndeysaan waaye doo maye amoo yërmande yàlla tamit mun na laa may mbooleem xeetu baax nga lamboo ko ba pare di def lu baax ndeysaan waaye yàlla nag mun na laa mun na laa bañ a may nga bañ a baax nga bañ a nekk nit ku sell nga bañ a nekk nit ku baax ngay lu yàlla waxul rek loolu ngay def rek ba pare ngay nekk di maye te yàlla mu lay seetaan ki loolu yëpp te moom mi nga xamante ne moom moo lay kërale moo lay jox lépp waaye maam Cheikh Ibrahima Swane yàlla da ko def maanaam lu ñuy wax universalité waaw maanaam loolu léeg-léeg da ngay wax ni maanaam sëriñu xeet la ci arab voilà mooy baatu arab bi olof moo ko tuddee aw xeet aw askan aw askan waaw man nga ni maanaam lépp dafa dajalee ci moom waaw lépp looy ut ci nit waaw pour mu mun a baax pour mu mun a jëm kanam lépp dafa dajee ki Cheikh Ibrahima Swane dañu maam Ibrahima ndaxte Cheikh Ibrahima Swane bu dee xam-xam la mun na laa jàngal ay at junni at te lu mu yor jeexul te lu mu lay jox saay su ne muy doole ko dala koy dolli wallaay ndeysaan te lu mu la jox du la ko joxaat te lu mu la jox du la ko joxaat wallaay ndeysaan bu dee yërmande la ndaxte waajuram bu góor bu muy génn àdduna da koo naan woon maanaam santuma la dara aaya bu ñuy wax ci alquran inna allaha maa sabirin waaw ma alladina takaw walladina hum muhsinun maanaam maa sabirin ki la yem dafa wax ni maanaam sa nekkin waliyul xaamil ak sa nekkin borom xam-xam loolu yëpp gis naa ko loolu doyuma ki yow waaye li ma doy ki yow maanaam li nga nekkee saabir maanaam loolu doy na ma ki yow ndeysaan macha allah li nga nekkee saabir loolu doy na ma ki yow wallaay waaw te ragalam yàlla àgg na foo xamante ne maam Cheikh Ibrahima Swane mus na ñëw Dakar am na ku ko laaj mu ne ko maam Cheikh damaa gis kilifa yi bëri du ñu fi ñëw te lu ñu fiy gis mu ne man de moom yàlla dimbalee na ma boobu bu ma ko xamee moom képp ma doyloo moom cëpp ma ragal ko ba tolloo ki niveau boo xamante ne ki sama ragal yàlla ma xam ni yàlla maanaam li ngeen di gis du ma ko gis maanaam yàlla lu muy yàlla xam nga boo gisee lu bon yàlla tax nga gis ko. dëgg la mu ne li ngeen di gis ma ko. yàlla du ma ko wan mukk abadan. dëgg la bu am ay bis muy ànd ak mbooloo. xale yi ñu ngi fa. mag ñu ngi fa ñu ngi ànd. benn jigéen di ñëw rek di ñëw ci kanam. ay maanaam woomam bu ko feeñ nii. ñu bari di ko naan doo defee kilifa mu ngi ñëw. mu ne la lan ngeen wax ba wax ji topp ki moom mu ne lan ngeen wax ñu ne ma ñu ne ko jigéen jii moom lañu bëgg mu suturaal boppam ndaxte lu mel nii. mu ne leen ah nit moom nga war naa góor bala ragali boromam. boo ragalee sa borom. sa borom dina fexe. ba lépp loo xamante ne dina tax doo ko ragal. dalay musal pour gis ko. waaw dëgg la. dala koy musal. pour nga gis ko lépp loo xamante ne day tax pour nga ragal sa borom. day tax nga gis ko. bu ma xamee ne may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min aysu laa yahtasib. wallaay ndeysaan bu mu xamee loolu rek. mu xam ni ragal yàlla ki la lépp nekk. Cheikh Ibrahima Swane dem na di ñaan sunu borom saa su ne muy ñaan sunu borom. barki mag nangam barki maññi nangam ay bis mu dem Mortani mu nekk fa une semaine kalwa dafa ànd ak benn doom bajanam mu ànd ak kooku ñu dem ñu ngi koy wax Cheikh Bakaram Ba Fati ñu nekk si ne mu nekk si nekk bii di jaamu suñu borom léeg-léeg al Bashir mooy loo xamante maanaam suñu borom xibaar ñoo ki moom mu ne ko laa tusirik bihi karam te lu tax ñu wax ko lool su moom mu ne ko àgg nga foo xamante ne booy mooy ñaan bul wasul ki kenn bul tawasul bul tawasul waxal rek waaw
ma def ko. wallaay ndeysaan. loo wax rek dama koy def ni nga ko waxee rek ki noonu laa koy defee. ki ni nga ko waxee rek noonu laa koy defee. ki ni nga ko bëggee tamit noonu laa koy defee. maa Cheikh Ibrahima Sow maanaam àgg na foo xamante ne ki sunu am na loo xamante ne maanaam ki sunu kanam la. àgg na foo xamante ne. gaaw ki maanaam koo xamante ne mu gis ko mu ngi jàng. te bëgg dara ki jàngam. ñëw agalee ko ki yàlla direct. wallahi billahi tallahi Cheikh Ibrahima Sow ak kii gaaw. macha allah. da ngay gis léeg-léeg mu nekk këram nit ñi fees fa del kii borom xam-xam yi képp. ñu fees fa del ñu ne lu leen fi indi. ñu ne gis naa nangam kii moom war a mottali. gis naa nangam kii moom war a mottali. gis naa nangam kii moom war a mottali. c'est vrai sax léeg-léeg sax bu maanaam nu nit ñi di defee nii. bu ñi mel ne ñu nekk ci nguur gi. wala ñu mel ni yooyu bu ñu ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Sow léeg-léeg sax duñ ko jox duñ ko nank mu yor micro mu am micro. te bu amee micro maanaam dëkk yu muy wax. xaal ji waaw dëgg la wala ndeysaan. musul neexal benn mbindeef ci àdduna. dëgg la. lu yàlla wax ki la nekk. lu yàlla waxul nekku ki. maanaam yàlla da koo jaral lu ne. dëgg la. maanaam am nga yàlla. boo joxee lépp yàlla. yàlla da lay delloo lépp. waaw. nga ne yàlla ñëw naa. ak sama tànk. ñëw naa ak sama doom. ñëw naa ak sama soxna yi. dama ànd ak sama kër gi. sama dëkk bi yëpp ñëw naa pour jébal ki sama bopp ki yow. yàlla dalee naa dooma gën a gore. macha allah moom sunu borom subhaanahu wa taala. dëgg la képp koo xamante ne fa lebal nga yàlla. yàlla dalee fay lu raw li nga ko leb. te boo ragalee ki yàlla. yàlla dalee yombalal. wattaqullah yuallimukumullah. wal lépp day ñëw daf lay xam-xam beeg yëpp walaay lépp xam-xam bi. maanaam boo ragalee yàlla amul loo xamante ne loo dul am. waaw dëgg la. boo ragalee yàlla. wattaqullah wa yuallimukumullah. lay ndeysaan. bi kulli shay wallahu bi kulli shayin alim. waaw. yàlla boobu nag alal ca lay nekk. taalibe ca lay nekk nangu ñaan ca lay nekk. lépp ca lay nekk ndeysaan macha allah. lépp ki lay nekk day booloo lépp nekk fa. maanaam Cheikh Ibrahima Sow bu mu xamee yàlla. maanaam dara jaaxalu ko lu dul yàlla. mu ma xasee ba xam yàlla. waaw maanaam ku dul yàlla moom. jaaxaloo ko. wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. walaay ndeysaan. bu mu xamee yàlla. ak dalee ki nit yàlla. yërëm la xam nga maanaam léeg-léeg Cheikh Mouhamed Sall maanaam way juróom bu góor dafay wax ni. képp koo xamante ne maanaam ànd nga ak man. nga gis ki yow dara bàyyi def ko ki yow yaay def ko ki yow. sama jëmm ji de moo ko def ki yow. waaye Cheikh Ibrahima Sow loolu la mel ki dundam. allahu akbar. maanaam am nga léeg-léeg gerte boo ko defaree ni. am na luy génn loo xamante da nga koy sànni. waaw waaye Cheikh Ibrahima Sow amul lu ñuy sànni. amul lu ñuy sànni ndeysaan. jamono bu muy dund nit ñi bu jàppee ba pare. ndox yi nga xamante ne moom lay jàppee ba pare nit ñi dañu koy soxla yitteel ko jël ko yóbbu ko. lay ndeysaan. te doo xam ni Cheikh Ibrahima Sow mu ngi dund. doo ko xam. ba nga dem këram. ndaxte wala yàlla yi. ñoom kenn ku nekk xam-xam ñoom mission la ñuy doxee. kenn ku nekk rek mission ngay doxee. te kenn ku nekk am na fooy doxee ki mission. dëgg la. bu jeexee fii rek yaa ngi feneen. yaa ngi fa benn ci benn mission. te waaye ñu ko xamul ñoo ko xam. lay ndeysaan. maam Cheikh Ibrahima Sow moom mooy koo xamante ne maanaam borom mam am na benn bis benn waaye dafa ñëwoon ki moom. mu ne ko. dañ ko waxoon Cheikh Ibrahima Sow waxtu julli di ko weccoo ak dara. mu ne man de dinaa ko testé. moo yor ay millions 3 millions mu ñëw kii maam Cheikh Ibrahima Sow. mu ne ko dama laa war a mu ne ko mu fekk ni mu ngi dem ki julli. dañ ko ne waxtu julli moom weccoo ko ak dara. mu ne ko sëriñ bi dama laa bëgg a jox lii laa andi pour nga ñaanal ma mu ne damay dem julli mu ne ko yokku naa ko 4 millions mu ne ko damay dem julli. mu dem julli ba mu ñëwaat kooku gën a koo yokku jokko ko mu ne ko dañu ma ne woon waxtu julli moom bu axsee ba jot rek mu soo ko wekkoo ak dara moo tax ma yëkkat li moo tax ma ne la dinaa la testé kii
ci waxtu julli ba xam loolu am na waaye ki mel ni yow neew na ki jamono ji moom Cheikh Ibrahima Sow moom boo gisee ma ne universalité la maanaam ñëpp a ko bokk waaw te ñëpp am ci moom ñëpp am wàll ci moom maam Cheikh Ibrahima Sow macha allah boo demee kii maanaam bu muy tàmbalee ki lu bare 45 ans de xalifa la def kilaaf waaw bu way juróom góor jënd àdduna waaye lépp loo gisoon ci maanaam defar mbër yi maanaam mbër nit yàlla yi waaw mbër yi waaw nit yàlla yi wali kamaal yi defar leen waaw am na ki biir Casamance house waaw defar leen ba ñu matt sëkk ñu jëmp la ba nga matt sëkk loolu maam Cheikh Ibrahima Sow loolu doon na mission mu boo xamante ne defal na ko ñu ne xoolul kii mooy Soane xoolul kii mooy Maane xoolul kii mooy nangam ku mu mën a doon ci Casamance rek xaj nga defaru Cheikh Ibrahima Sow kon daal bu mu la déggee dafa mel ni aaya bi suñu borom subhanahu wa taala wax ni inni ja'ilun fil ardi xalifa wallahi kon maam Cheikh Ibrahima daal jàpp naa ne xalifa la nekk xalifatullahi la fil ardi wallahi bu fekkee dégg naa la li nga waxee ndax da nga ni ñëpp am nañ ci wàll ndax suñu borom même bi mu ne damay defar nit pour mu représenter bi ci kaw suuf malaaka yi bañ ñen walla moom li nga wax ni moom xalifatullahi la fil ardi waaw ndaa de loolu keroo boo koy xalaatee loolu keroo bu mu gisoon ak Serigne Saliou Mbacké waaw gisee na ak Cheikh Salih waaw gisoon leen ak Cheikh Saliou Mbacké bu mu ko gisee rek taalibe yi bu ko présenté ñu ne ko Serigne Saliou Soane ngoog mu ne ko kon mu ne leen noppi leen kii fu ma ko xamee rek du fii walaay loolu ci malawul te diwaan la ko walaay ndeysaan waaw nee na kon Soane yaa ngi Sénégal mu ne kon jàmm mu ngi Sénégal mu ne kii fu ñuy gisante du fii ñu lakk boo xamante ne waaw loolu seen xamul lu mu doon foofu waaw mooy ñu dem diwaan rek wallahi mu ne Soane jiital ñu julli boobu donc koy bari nekk fa walaay ndeysaan booba Cheikh Ibrahima Soane mu ngi tabaxal juma te bu mu tàmbalee di tabaxal juma dafa ne woon balaa may génn àdduna juma ji laay xaar waaw loolu bu xasee ba pare rek damay quitté fii daal maam Cheikh Ibrahima sax mooy ma damay faral di wax ni maanaam lii mooy mission wa ma ataakum rasulu faquzu wa ma nahakum anhu fantahu léegi loolu lu mu ko jaral rek ci àdduna rek dox na ki parce que mooy yor ndoona rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ndoona yonent bi ku ko yorit noonu nga mën a doxalee noonu nga koy ndax léegi maa ngi lay dégg nga ne al ulamaa warasatul anbiya te ci la bokk macha allah ci la bokk moo tax maam Cheikh Ibrahima Soane bu ko yàlla defee xalifatan fil ard fahkum bayna naas bil haqq lii wallaay ndeysaan loolu mu ànd ak nit ñi ci maanute wa képp dëgg nit nag booy ànd ak moom lu war a nekk base ànda bi mooy dëkku dëgg la dëgg moo war a nekk base bi waaye wax ma dëgg bu yàqu de dëkk buy defar am na dëgg bu yàqu waaw am na dëgg bu yàqu waaw am na dëgg boo xamante ne boo ko waxee rek waroo ko wax dëgg waaw dëgg boo xamante ne nit dina ki lor waaw loolu waru génn ci gémmiñ ci gémmiñ dëgg la déedéet waru génn ci gémmiñ dee mel rek kenn dugg fii rek ñu xam ni bugg naa lor ki kenn ki ñun nga ne rek mu ngi fii dëgg boobu waroo ko wax même su fekkee ne mu ngi fii dëgg boobu day lor lor ko ndaxte kooku bu ñëwee da koy lor waaw walaay ndeysaan te maam Cheikh Ibrahima sax daf ñu doon teree loolu maam Cheikh Ibrahima sax mooy koo xamante ne léeg-léeg sax maanaam muy toog ak yow mu toog ak yow ba mu yàgg rek mu ne del def nangam kenn ku nekk li baax ci yow loolu la lay jox léeg-léeg nit ñoo kii moom mu nga ne ko man lii laa bëgg mu ne li nga bëgg du noonu nii defal nii loolu nga war a def waaw parce que ñoom dañuy am basira dañuy am gis-gis dangay gis kenn ku nekk bu la waxee yow bismillah loolu yow pour sa feebar la yow waaw moom nga gis ko walaay kenn ñoo mu ne bismillah loolu pour yow ni nga maanaam kenn ku nekk loo xamante ne loolu moo lay taxawal rek léegi da ngay gisee ba nit ñoo ci moom nii lii laa bëgg
nii lay wër muy mel ni latif wala muy mel lu mu munta noonu loolu lay wër mu ne déedéet li baax ci yow rek maanaam loo xamante ne loolu moo baax ci yow rek loolu la lay jox nga ànd ak moom nga dem dund macha allah waaw soo tet te Cheikh Ibrahima sax boo bëggee xam ñëpp ko bokk waayam bokk kenn nit ku nekk nag Casamance foo nga nekk foo mënta doon rek boo jegee ak moom dalay wan ni même boo dee jaboor Cheikh Ibrahima sax dalay wan ni maa gën a jegee Cheikh Ibrahima sax man la gën a defar man la gën a jox nangam man la gën a jàpp ndaxte moom day wan ni bu mu neexee maanaam bu mu yilifee ñëpp nangul ko moo yilifu te moom dafa nangul ni defar ñëpp xam nga léeg-léeg nga yilif ñëpp te doo defar ñëpp waaw dafay am ñooy defar dafay am ñooy baax Cheikh Ibrahima Sowane dafa defar ñëpp moo tax damay wax ni maanaam booy wax kenn ki kan mooy borom Casamance Cheikh Ibrahima Sowane la macha allah ndax yàlla da koo def bu Cheikh Mouhamad Salim liggéey ba liggéey bi xas ba mat mu génn àdduna bàyyi Cheikh Ibrahima Sowane fii mu def 45 ans dafa xam ni liggéey bi am na fondement ba noppi moom mooy jëmm Cheikh Mouhamad Salim Sowane waaye fondement bi da koo liggéeyandoo ak Cheikh Ibrahima Sowane waaye après fondement bi Cheikh Ibrahima Sowane moo ko liggéey ba mu mat léegi lu si des rek léegi lu si mën a desaat rek léegi ñaan Cheikh Ibrahima Sowane ñaan na ko ba noppi wallaay ndeysaan koo dem nag ci Casamance koo mun ta laaj rek foo mun a waxtaan rek dégg la ne maam Cheikh Ibrahima Sowane du gu ndaw te waaye léeg-léeg sa nit taxaw ak yow mu ne xamoo sa maam waaw dëgg la xamoo kum doon te ni mu àggee ki yàlla waaw jàmbar boo demee ki côté boobu moom dañ fii maanaam di àgg na ak yàlla ci foo xamante ne weeru koor dem na ba mat 80 ans 92 ans waaw lu ëpp loolu waaw weeru koor maanaam waa Madina buy jullee xale yi naafil alquran day taxaw ak ñooñu bu taxawee ak ñooñu ba ñu jeexal bu ñu paree ki naafila mu desee ñaani ki jumaa ji ba 2 heures du matin moom Cheikh Ibrahima te bu jugee ki loolu du tëdd dëgg la moo tax benn kenn ki rakkam Cheikh Naasi Abdallahi Bakara Mba Sowane mu ne ko karan Cheikhu Ibrahima daa fewnu kumpata nii daala woo siman sa bàyyi asamuta mu ne yow Serigne Cheikh Ibrahima Sowane min dee fii dañoo kumpa waaw xamuñu lu xew waaye boo ñaanee sa borom may la ko walaay ndeysaan booba jamono booba dafa maanaam nawet la ñu woon waaw te taw bi amatul mu yàgg ñu nekk ki jumaa ji rek mu bindal ko woy boobu walaay ndeysaan mu waxal ko mu ne ko ñaanal sa borom waaw sunu borom bi karan Cheikh Ibrahima daa fewnu kumpata ni yee daala woo siman sa bàyyi asamuta wooy boobu ki soose la ko defee waaw mu ne ko min dee fii dañoo kump boo ñaanee sa borom rek sa borom yëpp may la wallaay ndeysaan te loolu balaa muy bind la waaye da koo wax ki soose mu ne ko ñaanal sa borom bu mu ñaanee borom bi balaa ñuy jugee ki jumaa ji sax dañoo indi palansoor ak oto yi rek pour ñu mun a jël sëriñ bi allahu akbar te ki la Cheikh Abdallahi Bakara Mba Sowane rahimahullah bu mu ñibbee mu daal di bind ndeysaan macha allah mu ne a tele man tulun long moo xamul caaxaan anin tulun naalu man kafu musul ànd ak ku caaxaan tulum borta nii maa beeta daami ajam fata fépp foo xamante Cheikh Ibrahima Sowane teewu na fa rek foo dafa daw foo moo koy daw moom Cheikh Ibrahima Sowane allahu akbar foo du ko jegee allahu akbar ndeysaan wallaay maanaam Cheikh Ibrahima Sowane dafa àgg kii yàlla ki yoo xam ne am na benn sëtam dafa ñëw ci moom di wax ak moom mu ne ko maam maa ngi wax déggoo ma mu ne del yëkkat sa baat man ñu may déggul dafa bëri mu ne ñëpp may déggul ñëpp laay déggulu fu may réglé dafa bëri mu ne booy wax ak man del jegee wallaay ndeysaan yow sa wax moo gën a suufee ki man macha allah mu ne sët jooju man a yow sa wax moo gën a suufee ki man ndax yow dama maa jegee nii wallaay ndeysaan waaye ñuy wax mooy déggul dafa bëri macha allah mu ne juróom ñaari at ñu ngi ni yàlla nee na man la jox kutubu bi xutbu bi wallaay nee na yàlla nee na man la ko jox te bugguma koo delloo te du musa delloo ba mu toog rek
ba mu toog rek ba bu yàgg tuuti rek benn kilifa mu woo benn kilifa mu ne ko fexeel ren nga jekkee sa wayjur bu góor ndaxte si kaw asamaan si man ak moom ak suñu saaliw dañuy gisante foofu waaye nag ren gisuma ko foofu waaye ku ma ko fa gisul rek day mel ni nga kuloo ak sa borom wala waaye moom nag du kuloo ak boromam xam naa ne moom day waaj a génn àdduna fexeel nga jekkee ko te noonu la demee allahu akbar nga da jekkee ko tarbiye ko dëgg la soxnaam dafa mus a dem makkatul mukarram macha Ibrahima Soane benn taal ak ànd ak ay taalibeem kooku di ñaan taalibe bi di ñaan mu woo taalibe bi téléphone mu ne ko li ngay ñaan yàlla neen nangu na ko allahu akbar ba mu yàgg tuut am na amul ay beneen bis mu woo taalibe jooju mu ne ko sama soxna daan na foofu yëkkati ko balaa muy dee foofu la ilaha illallah wallahi dëgg la mu ne ko yëkkati ko balaa muy daanu foofu te léeg-léeg 2018 la Cheikh Ibrahima Soane génn waaw loolu yàggul ndeysaan loolu yàggul ndeysaan te Cheikh Ibrahima Soane dafa mattale umma la walaay ndeysaan macha allah al imam mel nga dallu tuuti ki ngay waxtaanee géej la wallahi xajul ci benn émission wallahi waaye dama ci jàngat lu bëree bëri benn bi premier point yaa ngi wax ni fi mu teg yàlla tegu fa dara danañ ko waxal ni ko moom bu heure julli jotee moom amatul ci beneen soxla bu dul julli mais foofu li ma ci jàngat mooy jàng gim jàng alquran ak dégg gim dégg alquran ndax comme que gis na moom ni innal izzata lillahi wa li rasul wallahi kon dèjà dudul toppaat muy nitu nguur wala kenn ku muy war a kit parce que loolu ay alquran la wallahi bu dee personnalité dignité ak looy soxla rek mi ngi ci sunu yàlla ak yonent bi kon moo tax mu dem wallahi dégg nga ñaareel bi sànq yaa ngi wax nga ni toog na fiit soxnaam dem màkka daanu fa mu woote téléphone ku nekk foofu ne ko sama soxna daanu na foofu yëkkati ko xadis bu wér moo ci dikk sunu borom subhanahu wa taala muy xadisul xutsi mu ni jaam bi dina àgg foo xam ni ci yàlla ci ragalam yàlla ci jaamam yàlla day dem ba may nekk bëtam wallahi maay nekk loxoom wallahi maay nekk tànkam maay nekk làmmañam lu mu wax mu am day toog fii di gis lu ne wallahi loolu laay dama dik pour confirmer rek li nga wax quoi wallahi ci nitu yàlla moo demee noonu ndax suñu borom mu ni jaam bi bu dee góorgóorlu ba àgg benn niveau bi day dem ba waxam moo tax ñu ci bëri mën noo dégg waxu nitu yàlla yi boo gisee yéen bëgguma tudd di tooñ ñeen ñi xaw a weddi seen ak yooyu mënuñu xam nitu yàlla parce que nitu yàlla dem na ba buy wax yàllaay wax dëgg la même bindam leer la jàng arab taxul nga mën ko firi muy Cheikh Ahmad Bamba muy Seydi Hadji Malick muy Cheikh Ibrahima Soane seen bind leer la parce que jamono yu ñu yëre seen xalima di bind rek ñoo ngi jàkkaarloog xëyb wallahi dëgg la lawhul mahfuz suñu borom moo leen di ilham ma ni nag li tax mu toog di gis lu ne mooy àgg na ci yàlla foo xam ne dem na ba bëtam mooy bëtu sunu borom loxoom mooy loxo sunu borom tànkam mooy tànk sunu borom subhanahu wa taala loolu rek laa doon dugal pour après nga ñëwaat ci kanam wallahi xam nga maanaam loolu lu koy waral comme li nga wax ni noppalu tuuti rek waaw dafa métti way waxu métti waaw wasil way demal li nga wax ni maanaam nit waaw boo xasee ba àgg ki yàlla yàlla ki boppam yow doo doon yàlla doon ak yàlla waaw dëgg la waaye yàlla ki boppam mooy ñoo doon nu sa jëmm dëgg la lépp loo def yàlla la koy def loo lépp loo wax yàlla la koy wax loo maanaam lépp loo xamante ne maanaam sa doxin la suñu borom subhanahu wa taala moo lay teg ci yéen boobu wallaay ndeysaan tey rek maa ngi ciy lire benn test am benn borom xam buy wax ni waaw nañuy bàyyi di wax ni yàlla waxul kenn dara wallaahi yàlla wax na ak ñëpp ku jàng alxuraan xam ni yàlla wax na ak ñëpp wallaay ndeysaan comme mooy li nga wax rek képp koo xam ni yaa ngi xool sa diggante ak borom bi li mu wax ci li tax ëllëg nga mën a jariñu ci ay mayam dañuy wax ni képp ku bëgg a am ci may yi faaw nga bàyyi moy yi wallaahi munoo topp moy yi bëgg a am ci may yi mun na nekk wallaay ndeysaan loolu mooy firndeel ni nit ñi dañuy bàyyi di wax ni yàlla waxul kenn dara bu fekkoon yàlla waxul kenn dara lu neex waay def yàlla wax na ak ñëpp waaye dañ lii firndeel li mooy ku jàng alxuraan mooy téere suñu borom bi xam la mu cey wax ci jaam bi li mu war a jëfe ak li mu war a bàyyi nga xam ne yàlla wax na ak ñëpp waaye nag comme li mu wax
léegi nit ñi li tax connexion bi nga xam ne dina dox diggante borom bi ak jaam bi ñenn ñu ñàkk tawxiid ñi ñi koy weddi ñooñu dañoo doxul ci dara jaamu yàlla ilaa lenn luy may ak leer ñu nekk ca nit ki feek jëlul ak ruuxam tàggat ko ci ak jaamu yàlla ak tudd yàlla comme Oustaz Mbaye li ngay wax suñ kilifa diine yi fan li ñu war a teg nit ki feek teguwul ci teguwaay boobu jaamu yàlla dem ba ak ruuxam mën a àgg ci yenn niveau yi ci donte sax waxuma la baatin waaye mu am tawxiid yoo xam daal ak sell dana nekk ci moom nga xam ne tey ji bu gisoon Oustaz Mbaye mii xool jëmmam dana xam ne kii jëfam ak jëfam méngoo nañ parce que ñoo bokk yenn fréquentation kullu xisbin bimaa ladayhim farihun waaw ñu bokk fenn fu ñuy fréquenté waaw ñooy bokk ay kii li ma bëgg a leeral mooy que ni li muy wax nii daa jar a bàyyi xel ndax nit ñu baax ñi dañ leen di war di waxtaane di leen kañ ndax yàlla boo ko di tudd lu bari comme li ma wax bu yàggee doo doon yàlla waaye ay yërmandeem ak ay mayam du jug ci yow xam na ni sama jaam bii kat bokk na ci ñi nga xam dañoo gëm ni maay maye maay dogal bu yàggul dara ñu ngi ci waxtaan ci benn bërëb bu ndaje wallaahi bu mu wax ci nit ki naka la war a ñaane boromam am na ñoo xam ne jàng nañ waaye xamuñu nu ni ñaane yàlla xam naa loolu sax danañ ci ñëw waaye loolu lépp mu ngi ci comme li muy leeral nii kon lii nii daa nekk loo xam ni lu mat a teewlu la ndax man ki muy waxtaane xam naa ko xam naa sax da nga fa mës a dem da nga fa mës a dem bëgg naa ko wallaay ndeysaan wallaay moom mii yaa fa dogal xam nga li naan lu baax comme li muy bëgg a wax nit ki bu fekkee da ngaa sax ci lu baax day dem ba ku gis sa jëm bu bëgg a jaxasoo ak yow ndax li nga nekk suñu borom da koo gërëm ñi nga xam ne nag suñu borom bëgg na lay xettali yàlla da lay boole ak ñooña ñi am ndimbal wallaay ndeysaan moom mii dëkkam dem naa fa biñ xamantee ñu ngi xamante ci internet bi may topp ay marsiyaam ay waxtaanam ay jëfam yu baax ma xam ne kii de ku baax la ñuy def ay commentaire ba bis ñëw ñu amante ay numéro waaye wallaahi la azim bis bu mu njëkkee taxaw seen dëkk xam naa ni kii mbooleem lu mu doon wax ci internet bi ak di ko jàngale mu ngi ci moom dëgg la kon kii mu waxtaane nekk na koo xam ne Oustaz Mbaye ni ma la ko waxee sànq boo demee Gambie comme maa ngi ko waxtaan sànq bi ñu toogee fii bu fekkee da ngay dem Gambie yow boo amul carte d'identité buñ la jàppee tuddal Cheikh Ibrahima Souane neel Madina Souane laa dëkk dëgg la loolu day nekk sa carte d'identité wallaahi yaa ngi dégg fooy dem Gambie wala Guinée boo amul carte d'identité Cheikh bi neel Madina Souane laa jógee laay dem wallaay ndeysaan kon kooku mën a xettali ab jaam fu mu nekkut kon liggéey bi mu wax nii ci diine ak fa mu tolloon suñu borom kon suñu borom bàyyi woon na kooku xel wallaay ndeysaan waaw kon lii muy wax nii man dinaa ci mën a dugge loolu firndeel ci dëgg la ndax man damaa dem fu mu dëkk noonu la alxuraan la wa ma sahidna illa bi ma alimna lii ngay seede sa bëtal ko may nit ki lépp lu muy wax rek dafa ko war a fekkee wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan te ñun toll nañ foo xam ni duñu wax luñ gëmut wallaay ndeysaan ndax tey soo bëggoon ci yow mbir laaj la ko ba ma ci laajul ma mënut damay xam ne lii sa cër la nga ci laaj moo ca yàlla waaye su ma ko mënut du ma la ci wax loo xam ni dama koy dindi dëgg la dam naa la am maam fas naa ko yéene yàlla ko yàlla mottali wallaay loolu moo tax man du ma wax loo xam ne gëwuma ko dem ci dëkk ni tegg sa tànk suuf si xam ne fii ay jaamukat yàllaa fi nekk dëgg la moo xam nit ki nga xam day jaamu yàlla wala ki jaamut yàlla ñëpp ko mën a ràññee nag boo demee Madina Souane bu fekkoon nit ki day def lu bon bu fa tegee tànkam loolu da koy fàtte wallaahi lim naan Cheikh Ibrahima Souane dafa moo koy daw dëgg la loolu moo koy firndeel suuf soosu boo fa demoon doo yow nekkoo koo xam ni mën naa ne boo nekkoon Dakar sa appartement bi mën nga cee nekk ay fan doo dem jàkk ja amut foofu da nga dem Madina Souane ñu nodd bu fekkee daawoo julli ji da nga ko def force dëgg la waaw ndax da ngay toog ci bërëb jékki-jékki ñu leer nodd bi moo lay xëcc waaw leer noonu la mel da ngay toog gis ñi la gën a nekk tout tànk ñëpp bàyyi la fa dem julli ji wallaahi te kenn du leen soññi dañoo dégg woote bi yàlla bi dëgg la léegi yow loo war a def dem topp si boo demut buñ la fekk bu demee ñëw fekk la fa wallaahi nga am gàcce kon da ngay xam ni foofa képp ko fa bàyyi koo wooyu ko fa dëkk xemañ fa yow doo dem fenn foo xam ni da nga fa am gàcce dëgg la wa ilaa da nga fa def lenn loo xam ni wallaay ku la xool xeeb la wallaay ndeysaan kon lii muy wax rek laay la ngay dëgg ndeysaan laay firndeel ci ak jaamu yàlla waaw diggante ñu waxtaan nitu yàlla pire ndeysaan macha allah waaw Cheikh Ibrahima Souane ndeysaan waaw ñoo doonoo mat di waxtaane ndax ñun
mënul suñ bopp dara. àdduna ku man dañ laa mënal. te kilifa yi ñuy waxtaane ñu baax ñi. ñoo tax ñu man dara. da ngay gis benn waay yor ay milliards. du am expérience. tabax jàkka sax bay tabax jumaa. wallaahi nitu yàlla yi ñoom ñoo mën a. dikk par exemple suñu borom lañ doyloo. yoruñu alal. waaw. waaye danañ fexe ba tabax jumaa joo xam ni. téeméeri jaami suñu borom. mën nañ caa nekk di jaamu yàlla. waaw mooy ki am ak ki ñàkk. kon ñoom ay missionnaire lañ yoo xam ni liggéey bi ñuy liggéey suñu borom moo leen tànn def leen ko. kon waxtaan gi ne ni waxtaane nii. day tax nit ñi nga xam ni ñoo ngi ci lu baax ak ñi nga xam ne nekkuñ ci. danañ ci gën waaw danañ ci gën a tàggat waxtaanam mag ñi day farata. day farata waaw. ndax li tax muy farata da ngay dellu ci alxuraan. wallaahi def naa waskur fii kitaabi Idris. wallaahi waskur fii kitaabi Mariama. wallaahi pourquoi mais sunu borom bi mu naa kat pourquoi muy nettali Idrissa mooy kan yonent yàlla Idrissa. pourquoi muy nettali Sayyidatuna Mariama. jëf jaa tax. wallaahi jëf ji dëgg la. jëf jëmu jëfu tax mu koy nettali ngir lan ko dégg roy ko. pour mën a am comme li mu am. kon moo tax mag ñi di leen waxtaan loolu farata la. farata fi ma la dogee woon. fu mu nekk yow nga waaj. fexe dem Madina Souane. bëgg naa ko incha allah. waaw te moom mi damaa bëgg moom mi bala bu fi jugee. Jamaat TV yokk. incha allah ndax télé bi daa war a yokk. dëgg la. àddina ñëpp di ko dégg waaw bi fi ñëwee léegi diine lañ fi fekk. di xaar. bin paree li ñu fi waxtaanee waat diine la. waaw waaw. kon kër gi ki ko moom ku bëgg lu baax la. Cheikh Ibrahima. yow fa nga jugee. ñu baax fa nekk. jëmm ji nga àndal ku baax la ku sell la. waaye dama bëgg boo leen fi bàyyi koo. télé bi yokk. incha allah sut mbooleem média yi nga xam ni. incha allah ñëpp ñu ngi ci réew mi ak li ko wër. incha allah waaw te nag mbaay nga waaj. Madina Souane incha allah. wax dëgg fa ndax ñu ngay waaj ziar ba. te ziar ba. ak jaamu yàlla. ak liggéey lu baax rek. ci diine. wallaay ndeysaan moo ko sabab. wallaay ndeysaan. kon na nga koy waaj ñëpp bokk ko waaj. ndax xam naa ni li ma lay wax nii. yéen a ji ma ci am mooy. dëgg la nga dem fa ba xamal sa bopp. bëgg na dinaa fa dem incha allah bëgg naa faa dem incha allah incha allahu taala. waaw ci kàttanu yàlla ndax fépp fu baax rek bëgg nañ fa. parce que bëgg nañoo baax. maanaam jëmm jooju. mooy koo xamante ne comme li ma la ko doon waxee soxnam bu mu daanoo. mu fexee rek woo taalibe ji mu ne ko yëgate ko. mu ngi sawet noonu. te boobu moom mi ngi Sénégal soxna sa daanu mi ngi Màkka. soo soxna si mu ngi Màkka. mu yëkkat ko. ñoom ñu xaw a yéem lool. ci maam Cheikh Ibrahima Souane. léeg-léeg da ngay toog ak Cheikh Ibrahima Souane lu bëree bëree. nga ne ko comme set yi rek. ñu ne ko maam Cheikh Ibrahima Souane dafal nangam. yëkkatal nangam. fexeel nga def ñu nangam. ana xaalis bi ana nangam. mun leen maanaa boo leen buggee lu may fexe ñu may dugal ci arjanna. ki bis penku. di leen wax sama borom jéggal seen baakaar mu jéggal leen. boo leen buggee ñoom ñu gën a bari ki capp ku koy def. bàyyi leen ma wàññi karaama yi ki àdduna. dëgg la te da ngay gis wala laay ñu ki bari karaama yi duñu ko tey. waaw di ko wane walaay ndeysaan. tey wuñu ko de. dëgg la dañuy sas. dañuy àgg niveau boo xamante ni faaw ñu def ko. ñu génn ko walaay ndeysaan. moo tax ñu koy def. waaye bu dul walloo duñu ko def. dëgg la. te maam Cheikh Ibrahima Souane am nga dafa wax ni. yàlla mu jaral la lu ne. nit war naa fexe sunu boromam mu jaral ko lu ne. dëgg la. war naa fexe boromam mu gënal ko moom jëmmu boppam. boromam mu gënal ko ay waajuram. boromam mu gënal ko fu mu dëkk. mooy sunu borom subhanahu wa taala. bu la sa borom gënalee lépp. sunu borom subhanahu wa taala maanaa am nga sunu borom ci boppam mooy dafa wax ni. képp koo xamante ni yaa ngi def lu baax. man sama borom maa lay fay. dëgg la. képp koo xamante ne yaa ngi topp sama ndigal ke lu ma bëgg ci yow yaa ngi koy def man sama borom maa lay fay. te loolu innal mu'minina wal mu'minaati maanaa bu waxee ki góor ñi mu ngi ci jigéen ñi bu waxee ki jigéen ñi mu ngi góor ñi te suñu borom chaque jour boo xoolee fu mu tuddee góor ñi rek mu ngi tuddee jigéen ñi te pour lan pour ñépp booloo baax
inna rahmatallahi xaribun lil muhsinin qaribun min al muhsinin lii yëpp waaw wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin yërmande yàlla ak mayam mu ngi jékkee ci képp kuy def lu baax wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaye booy def lu baax borom mi nga xamante ne moo tax nga koy def dala koy fayal waaw macha allah te maam Cheikh Ibrahima Soane daf ñu jàngal nii mu ne man sama jëmm ji bu mu leen tax ngeen doyadil yàlla yàlla mu ngeen fexe rek ba man yàlla mu gën a leen ba mu ëpp sama jëmm ji te ngeen xam yàlla xam ko xam boo xamante ne saa yi boo leen wettee ci seen borom rek seen xam yàlla dafa leen dindi lépp loo leen bëgg a dugg rek seen xam yàlla day tax ngeen delloo ngeen xam ni suñu borom mi nga xamante ne moom la ñu war a xam am nga yàlla nag léeg-léeg nga koy ragal te xamoo ko léeg-léeg nga gis nit da nga diw ragalul yàlla déedéet xamu ko dëgg la waaw dëgg la xam yàlla da nga koy nampal ci nit nit da ko war a namp waaw léeg-léeg nit dégg kër boo xamante ne xamul fajar ban waxtu la xamul waxtu julli bu ne xamul ban waxtu la te day gis rek para yi jàll rek mu dem julli te bàyyi ko fa te ñoom dañoo fàtte ni wa xalafa min baadihim xalfun waaw adaawu salaat sawfa yalqawna xayya ñoom dañu koo fàtte buñ ko fàttewul maanaam moo tax Cheikh Abdallahi Bakar Mas dafa wax ne boo defaree sa boo demee nga defar sa jëmm nga dem ci yàlla yàlla dale nga ne ñëw naa yàlla dalee na ñëw nga de waaw ana sa soxna yi nga defar sa soxna yi nga dem ci yàlla mu ne nga ne ñëw naa mu ne ana sa doom yi nga defar sa doom yi ñu xam yàlla ñu topp yàlla ñu ñëw ba mu ne ana sa waa kër yi nga topp leen defar leen ba ñu topp yàlla te nag am na ñu ñoo xamante ne néew ñoo defar waaye nag yàlla xam na lépp faalu lima yurid moom mu ngi gis lépp te xam na lépp te xam na lu muy doxe lépp ku nangu ak ku nangul xam na ko waaye yow fexe rek nga jéem dëgg la Cheikh Ibrahima maa ne macha allah nga jéem ma dugal foofu benn entrepreneur da nga wax lu am solo ci Cheikh Ibrahima nga ni fexe na ba formé njabootam ci ragal yàlla dafa mel ni loolu nga wax wallaahi ci sa biir wax nga ni moo daan wax ni sunu borom même boo defaroo ñëw dala naa ana sa soxna nga defaraat ñëw mun la ana say doom mu ni ana waa kër ga balay laaj dëkk ba mais bu ma la déggee daal moom wàccoon naa ak njabootam wallaahi te li tax mu wàccoon moom est-ce que du alxuraan bi ndax de yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum est-ce que du wa ahlikum jaa tax mu formé njabootam wa ahlikum waaw mu ne kat yàlla ne na nga moytu sa waaye na nga moytu sa njaboot wallaahi boo demee ci xadis su mujj am na foofu naa kullukum raain wa kullu raain masulun an raayati waaw pour dama ñëw rek ci li nga wax ne maam Ibrahima ni muy def ni mu formé njabootam ay taalibeem yépp mu nampatal leen ci yàlla ba nga xam ni ndaxte dafay bañ ni lu dal ñu bari waaw lu war a dal ñu bari ci bis penk mi ndaxte wax foofu innahum mas'ulu wallaay ndeysaan day am surtout saafaati soo tët waaw te loolu lu koy waral mooy yow sa jëmmu bopp mun ngaa jëkk nga nekk ci yoon bi ba bëgg waaj a dugg na taxaw wallaay waaw wallaay ndeysaan am na lakk bu ñu laaj bu ñu war a def ci moom ndaxte am na contrat yi fii wallaay ndeysaan wallaay rentre compte waaw rentre compte bi boobu day doon loo xamante ne maanaam yow léeg-léeg doom yi ñoo taxaw ñu ne bu muy julli duñ ñu woo waaw mbokk yi ñoo taxaw bu muy def lu baax woowu ki kenn ñépp taxaw ñu ne bu muy topp sa jëmm ji xamaluñu kon ñun xamuñu dara moo ñu indi ki àdduna moo ñu war a xamal dëgg la moo tax responsabilité bu mag la way juru am ak njabootam ki digganteem ak njabootam léeg-léeg nga jox ko mu allim mooy kii xamale jàngalekat waaw mu koy jàngale waaye yow tamit dangaa war a am sa kuur bopp ak sa diggante ak sa doom yi dëgg la moo tax boo xamante ne yaa xam ki semaine bi benn jour wala chaque jour ndax jamono dafa tolloo ki foo xamante ne chaque jour dangaa war a yedd nit
dañ koo war a yëddi teg ko yoon siraatal mustaqim ni ko maam Cheikh Ibrahima Sow dem defee maam Cheikh Ibrahima Sow boo agee ki moom boo toogee ki moom dalee na yàlla nee na yonent bi nee na nii la ñu war a defee nañ topp nii lu yonent bi wax nay topp nii nañ def nii lii moo baax lii moo baaxul lii boo ko toppee rek da lay dugal safar lii boo ko toppee mu dugal la arjan man amila saalihan fa li nafsi wa man asa fa aliya wa ma rabbuka bi zallamin lil abid loolu maanaam dalee woon lépp maanaam lu suñu borom wax ki Alxuraan bi maanaam léeg-léeg Cheikh Mahamadou dee maanaam day waxtaan ak yow nga xam ne waxtaan bi yëpp Alxuraan la ci yàlla rek waaye léegi nag ci baati Alxuraan bi doo gis mu jàll maanaam mu bâché yow ki baati Alxuraan bi waaw da la koy làkk ni ci olof wala mu wax la ko ci soosee mais boo jàngee boo déggee di nga xam ne li muy wax texte Alxuraan da ngay dégg ni lii yëpp texte Alxuraan la yow lay ndeysaan texte Alxuraan dañuy def maanaam la ilaha illallah macha allah mën naa laa laaj benn point ndax Cheikh Ibrahima aman na ijaaba ñaan mu nangu ndax sunu borom subhanahu wa taala may na ko loolu waaw macha allah mooy koo xamante ne ci loolu moom kay loolu maanaam lu ñuy wax ni boo waxee yàlla lu gën a gaaw minute mu def ko macha allah ijaabam yaatu na loolu sax foo ko nattu weesu na ko te ci gàttal ma expliqué la kii benn waaw maam Cheikh Ibrahima Soane moo tax ñu bëri kii ay njabootam dañuy wax ni way juróom bu góoru Cheikh Mouhamed Salim fu muy wax ki xasida bi wa sirri yow alqaytuhu fawka mayiti lakaama bi iznillahi yamsi li saalimi ñu ne xasida boobu kii doom Cheikh Ibrahima Soane la moo tax mu bindi ko waaw allahu akbar am na ñoo xam ne gisatuñu déggatuñu xam ñu luy xew ki àdduna Cheikh Ibrahima Soane moo leen teg ñu xool ñu gis mu fexe ñu dox maanaam Cheikh Ibrahima Soane docteur la maanaam moo tax ma ne umma la maanaam moom dafa matale lu bare wallaay ndeysaan wante matale yombul waaye daa matale ndeysaan yàlla may na ko loolu mu mën a matale benn soxna ñoo ki moom fii ki parcelle mu ne ko dafa am cancer ñu ne ndaw si ñu jox ko rendez-vous bu gudd moom xamul ne rendez-vous bu ñu ko jox sax docteur da ko jox rendez-vous boo xamante ne dafa sori te moom mu ñëw ki maam Cheikh Ibrahima Soane mu ne sëriñ bi lu muy bëgg ñu ne ko anaa nga defar ko cere nga xam loo kii def rek nga indi ko ñu ne ban boisson mu ne coca day naan coca ñu yóbbul ko maam Cheikh Ibrahima Soane mu xeewalu ki mu naan coca bi tuut mu jox ko ndaw si mu ne déedéet ñu ne ko déedéet ñu ne ko sëriñ bi saa su ne même bu lekkee nii sax jox la ko nii ñun dañ koy wor pour téye ko dëgg la wala même bu sandee dara sax dañ koy wor pour téye ko lekk ko dëgg la même bu raxasee nii dañ koy wor pour naan ko coca bi naan ko xam na lu tam mu wala ko mu naan coca bi bis waaw te daa am cancer en tout cas dañuy wax ne du tane waaw ndeysaan bis rendez-vous jot mu dem kii hôpital mu ak kii docteur mu gis ko ci raam bi rek mu gaaw pour mu agsi ki moom mu daal di ñëw agsi ki moom mu woo ko mu ne ko gaaw mu ne ko yow da añoo fii quoi rendez-vous quoi mu xool kayit bi rek mu xool résultat bi mu ne alhamdulilah gis ñu da mu ne ko yow dama laa jox rendez-vous balaa diggante rendez-vous da ngaa war a faatu rendez-vous bi allahu akbar maanaam loolu lay wane moo tax joxuma la ko moo tax ma bàyyi la ko Cheikh Ibrahima Soane mu connecté ak boromam ba fexe kooku muy dox yam si xam nga yam si li saali moo fa wallaay wallaay yam si li Cheikh Ibrahima Soane allahu akbar masha allah loolu ndeysaan su moom moo ko jégle loolu am na wallaay ndeysaan ci am na ndaw si boo xam ne moom nee na éram bu nekkee Dakar fii foofu chaque jour mu dem ci hôpital Dakar fii diggante bi dëgg la mu ñëw Madina rek mu nekk loolu déggatu ko mu yàgg fii nee na saa yi diir bu nekkee ki Madina Cheikh Ibrahima Soane mu ne boo demee Dakar sax doo ko jëkk nee ko doo ko mos a gis ki sa yaram du nekk sa yaram léeg-léeg day nekk julli mu taxaw ba ñu jàpp ni dafa réer mu ne asalaamaaleykum ndax mu ne xeex bu nekk jinne boobu laa demoon arrangé ko
allahu akbar allahu akbar. nee na boobu laa demoon arrangé. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. yàlla saafara wu na ki. ndeysaan. li ki bari loo xamante ne macha allah def na ko ki digg bii. te kenn yéegu ko. kilifa yi bari. jëflante ak ñoom. te kenn yéegu ko. demlante ak ñoom. kenn yéegu ko. loolu ak a bari. léegi da ngay gis nit yàlla nit boo xamante nit yàlla dëgg. bu ngeen gisee mu ne yow jabar Cheikh Ibrahima Soane waaw mu yam ci foofu mu yëkkati xaadiya bari jox la mu ndax moom xam na mu lu ko Cheikh Ibrahima Soane fu mu ko taxawoon moom wallaay ndeysaan. ne moom dafa xam maam Cheikh Ibrahima Soane lu mu taxawoon ak moom. dëgg la. am na benn bis dafa doon ñaan muy ñaan ba mu sori benn taalibe mu ne ko waxtu dafa jot. mu ne ko dama dogg de waaye lu may ñaan ni yàlla mu ne na léegi mu agsi. Waarisi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaye Waasi dama yaakaar téléphone la waaye. nee na ko. yàlla li may ñaan ni yaa ma dogg waaye li may ñaan ni yàlla nee na agsi na léegi. laa ilaha illallah. nee na li may ñaan ni yàlla nee na agsi na léegi nii. wallaay ndeysaan. benn kilifa bu mag dafa gisante ak taalibe maam Cheikh Ibrahima Soane. mu ne ko yow ki nag fexeel nga téye seen sëriñ rek. sa nijaay téye ko nag. ku jàmbaar la ku déggu la. téye ko. benn kilifa tamit gisante waat ak kenn ki taalibeem. mu ne ko am naa kenn ki jànkoor damaa bëgg nga faj ma ko. te bañ koo yaatal. mu ne ko waa xam nga kii nag Madina ki ñuy wax ni maam Cheikh Ibrahima Soane mu ne ko xaw ma ko te kooku taalibeem la mu ne ko xaw ma ko. mu ne ko mbaa xam nga ne bu guddee rek Cheikh Ibrahima Soane day doon jinaaru uufu Madina yi yëpp loo sànni rek boo paree rek day jug rek. def la ilaha illallah. nga xam mooy aar waa Madina yëpp. waaw aar waa Madina yëpp. maanaam moom Cheikh Ibrahima Soane dafa nekk kaaraange boo xamante ne. ba gannaaw ëllëg mu ngi aar. dëgg la. maam Cheikh Ibrahima Soane. wallaay ndeysaan. te léeg-léeg damay maanaam jékkee ak moom. léeg-léeg maam Cheikh Ibrahima Soane ma nekk ci wetam. moom mu jug rek mu ne loolu leen bëgg. ma wax mu yàgg. mu ne yàlla jox leen ko. maanaam gis ko. boo ko jegee gis ko yomb na. te waaye day fekk nga nekk ki dëgg nga nekk ki lu yàlla bëgg. amul loo xamante ne am na benn bis mu ngi dem ci bitik mu fekk benn waaye jox ko loxo mu ne nuyu ko te mu jugee foofu mu dem keroog ñu ne ko waa jooju dafa daanu dee. Allah mu ne damaa gis malaaka bi ki wetam. léegi bu ma ko nuyee ñu ne mal. damaa gis malaaka bi ki wetam moom laa gis ki wetam. bu ko dimbali ko jox loxo. waaw non non kooku da koy naan am loxo bi mu tee loxo bi. dañ ko nuyu wallaay ndeysaan. nuyu ko mu daal di ñib. ñi woo ko ñu ne ko ki nga kooku no waajooju daan na fale gaañu na. génne na àdduna mu ne ko damaa gis malaaka bi nekk ki wetam moo tax nuyu ma ko dama koo gis jàkk. moo tax nuyu ma ko. dëgg la. bu ma ko nuyu damaa xam ni bu ma ko nuyu ma ñàkk koo nuyu day dem. waaye nag bëgguma man nuyu ko. foofu. si sens boobu. wallaay ndeysaan dëgg la. te lu bari moom boo xoolee ñëpp a ko bëgg. njaako yi. waaw kirek yi. koo mun a doon da ngaa bokk ak Cheikh Ibrahima Soane boo fekkee njaako yi këram da ngay jàpp ni ñoo ko moom. déedéet kay. dañuy Cheikh Ibrahima Soane da lay woo waxtaan ak yow wax la ni maanaa li nga nekk du dëgg. li nga jàpp du dëgg. lii mooy dëgg ji ba pare nga koy xaritoo. te ab faasiq du ko jege. dëgg la. ku gëmul yàlla. du ko jege boo saa yi boo ko jegee rek. de mu ngi raxas sa xol. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ak bari yërmande te bari muñ. macha allah te bari muñ. Moustapha yëkkatil nu air tuuti waaye noppal tuuti ndeysaan macha allah imam. macha allah. soo te allahu akbar maam Ibrahima. allahumma salli wa sallim wa barik. ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taqabbal minni wajhika al-karimi khawli taiban wallaay ndeysaan ilayka bi astaghfirullah bihi
astaghfirullah al-azim wa atub illay min zawahiril wa min khuyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi ma sha Allah tutula min jumlatin saqairi ma'al kabairi wa min damairi khafirul ighfir kullama taqaddama wa ma taqara wa ma baynahuma fahimni al-ilma wazdini ilma wa amalan wa adaban wa fahma rabbi yaliksi fil khuluma nafi'a wajal ayati min saqa in mani'a ma sha Allah iksif liyal asrara wal khawamida wallahi ya khayra man kasafa sirran amida shukran lijma jamima tafarra khallada khati min al khayri wa safil khalada shukran li khulada tafakkurin azama ya rabbi bi kun waqtasiman khalamiya xabliya ya akramu fitilawa xayran kasiran minka wal xalawa barini allahumma fi hayati wajal fuadi watanal hayati amin habliya kawni bisra kulli mayatu amin ya rabbal alamin wali zawahiri abil mal khuyub amin khabolan akuna bihi tahiran amin min az-zunubi wal ma'asi wal afati amin hatta udkhul lati jannati wa muttaqun amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya rahman ya rahim ma sha Allah subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun ma sha Allah amin ala al mursalin walhamdulillahi Cheikh Ibrahima Mané nga taxañ rek parce que ñoo ngi dese 5 juróomi minutes dëgg la xam naa ni li ci xol bi yëpp wallaahi ak li nga préparé lépp xajul ci benn bis dëgg la den waajaat beneen bis nga taxañ rek ñu tàggatoo ba kii insha allah kon nag ci loolu nag même bu bëggee ñëw présenté wu bu ko neexee waaw te ñu xam ni borom bi subhanahu wa ta'ala moo jara doylu te nañu fexe muy jullit muy kum mën a doon ñu bokk ki wa'tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraku masha Allah kon nag bu ñu defee loolu ñu rafetal xol yi comme ni ko maam Cheikh na Cheikh Ibrahima Suwane waxee nee na xol bu rafet moo gën ki lépp te nit mun na laa may lu neex waaye xolam bu rafetul te bu la ko joxul ki xol bu sedd te xol bi bu sellul dara du mun a baax nañu fexee rek rafetal nañu fexee rek xam maanaa li yàlla bëgg ki ñun ndaxte képp koo xamante ne sunu borom defar na la bindi na la wax na la li tax mu bindi la wa maa kalaktul jinni wal insi illa li ya'budun kon nag jaamu yi nañu fexe ñu nekk jaamu yàlla ñu bañ a nekk jaamu kenn ku dul sunu borom subhanahu wa ta'ala te nag boo gisee maam borom Touba Cheikh Ahmad Bamba mu xam ni ba mu demee ki nit ñi mu xam ni lu mu bëgg nit ñi mënuñu koo jox mu demee mu xas maana dafa dem ci nit ñi mu xam ne nit ñi lu ñu yor doyu leen ba ñu kii may keneen dëgg la mu dem ci sunu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo yor lépp mu jaar ci bunt bi moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy noonu maam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy noonu
kenn ku nekk xam nga lim def ki tool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Baye Niassy noonu Sénégal benn lañu te ku nekk rek chaque jour booy wax ñun benn lañu rek te jëfoo loolu rek te yaa ngi wax rek di saaga sa bopp wallaay xam nga maanaa ki gën a saaga boppam ki nit ñi mooy ki iñaan ak ki soxor maanaam moom day wan ni yow li nga am duma ko am moo tax ma lay iñaan dëgg la yaa gën a baax moo tax ma lay iñaan yaa gën a tëdd moo tax ma lay iñaan ndaxte ki iñaan moom dafa weddi boppam ba pare macha allah wallaay dafa weddi boppam te jàpp keneen moo tax mu iñaan macha allah waaw nit war ngaa fiir waaye waroo iñaan iñaan baaxul ñaan bëgg dëgg la fiir moom kenn ku nekk war nga koo dégg nga fiir ki lu baax lépp loo gis ki lu baax la nga fiir ki ba nga am li nga bëgg te maam Cheikh Ibrahima Soane loolu lañ jàngal waa Madina Soane képp koo xamante ne Madina Soane nga nekk te nga màggee ki yor Cheikh maam Cheikh naa Cheikh Ibrahima Soane kenn ku nekk xam nga yor boobu li mu lay jàngal mooy diine ak l'islam ak li ngay def ba xam sa borom te xam borom bi moo gën lépp kon nag mbokki julliti ak mbokki taalibe yi di leen yëgal bis bu mag tamit bi nga xamante ne mooy ziara annuel de Madina Soane incha allahu le 8 février alxalifa Cheikh Mouhamadul Kanimoor almasour bi ba mama Soane wootee na tey joxe na ki ndigal ki fondation Cheikh Mouhamad Salim ñëpp di ko yëgal mboolem jullit yi maa ngi koy yëgal waale ki waa dayratul mutahabbuuna fillahi ak waa Gambia ñëpp diaspora bi bàyyi ñu kenn waa dayratul mutahabbuuna fillahi jiital bi soxna naa Keba Marakisa di yëgal ñëpp mooy sama mbokki murid yi waa Touba ak waa Tiwaawan waa Njaasaan Kawlaka ñëpp di leen bàyyiloo xel bis bi ngeen xam ni bis lislaam la bis diine la bis mboqoo la bis boo xamante ne dara taxul ñu def ko du dul jàmbaar lislaam mi nga xamante ne mooy Cheikh Nasser Mouhamad Salim Soane di ko ki ñaanal ki bis boobu di ko ki delloo jugal ki bis boobu ndaate bis la bis boo xamante ne ñëpp ko war a magal ndaate nit yàlla moom ñëpp ko bokk yaa ustaaj lu ñëpp bokk rek ñëpp ko war a seddoo te lu ñëpp bokk rek loolu moom fexeel nga seddoo ko ñëpp moom ci wàllam ci noonu di nuyu kilifa yi yëpp bàyyuma kenn soldat borom Madina Cheikh Aliou Kassama Cheikh Abdoul Karim moo Karim al Akrak ibnu Cheikh Abdallahi Bakaramba Soane Cheikh naa Cheikh Aliou Soane di ziyaare ñëpp Cheikh Abdallahi Serif Soane sir milliardaire foofee ki Maroc di ziare taalibe yi yëpp ak soppe yi mënu maa lim ñëpp di ziare ñi ma bokkal yi nga xamante ne di sant leen Moustapha al Karim di ko sant di ko gërëm di sant Oustaz Mouhamadou Mbaye di ko sant di ko gërëm ki sax taxawaayam ki diina ji Cheikh Bamalam Fati di ma ko fàtte sama xarit la te sama mag la sama soppe la mooy koo xamante ne mooy man may moom ndaxte loolu yàllaa ko dëggal fépp fu mu munta nekk ci aduna maa ngi fa fu ma munta nekk ci aduna mu ngi fa te loolu yàllaa ko def ki sama diggante ak yëpp moom maa ngi ziyaare soppe yi soxna Salimata ba fale kii West Foire di ziyaare soppe yi yëpp mënu maa lim bu ma limee juum rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu safaa sa kàddu gu mucc ni waaw xanaa di sant rek di gërëm di la sant bu baax ci jàpp ndal gi ak itte ji ndax xam na ni lépp lu jëm ci diine ak lu koy dundal ñun buñ la ko waxee rek suñu xel ci wala daal dem ndax ku nekk amoo lu dul ki la jege dëgg la te jige gën ni nga ñu jigee sagu nañ ci loolu te mën nañ ni yow mboolem famille bi yow sunu sag nga kon ñu ngi lay ñaanal toogaay bii nga toog fii mu yàgg loolu suñu borom dafa la fi tawféex amiin yaa rabbal képp ku xool télé bi gis la day mel ne suñu jëmm la gis waa télé bi ñu ngi leen di ñaanal ndax mënuñu leen a fàtte ndax liggéey bi ñu def liggéey bu rëy la dëgg la ku ne xam na ni weer wi di décembre jaxasoo na lool wallaay ndeysaan mën nañ ni bis yëpp amul bis boo xam ni daanaka maanaam day libre ci dara waaye bis bii ngeen tànn ko muy yowmal jumaa ngeen jël ko jox ko suñu borom ñu ngi leen ci sargal di ñaan bërëb bii yàlla ko yàlla yokk amiin yaa mboolem ñi fi nekk ñëpp rek allahumma amiin ñii sonn ci technique beeg allahumma amiin réalisation bi yàlla taxawu leen allahumma amiin yaa rabbal aalamiin incha allah jërë ngeen jëf amiin sëñ Ibrahima Mané moom ñu ko gën koo xam ci alalu borom Madina moom ñu koy beral ak cant
wax dëgg fa yàlla tey jii ci voyage da ko waroon fekk waaye yéen a jum am ci jotaay bii moo tax rek mu am ci yéen a loolu nag mbooleem soppe yi ñëpp da leen ko wax te xam naa ñu ngi koy bàyyi xel kon ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom àggale aw yoonam amiin yaa rabbal li mu bëgg a liggéey ne maamam mu def ko ni nga ko bëggee amiin yaa rabbal suñu sëriñ bu tedd bii moom it baax loolu teew nga xam ne boobu ak léegi mu ngi kurusam bi ñu ñaanal ba maanaam Fati waaw ba madame Fati kon ñu ngi koy ñaanal moom taxawaayam yàggu loolu insha allahu taala ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq jërë ngeen jëf jërëjëf macha allah nuyoo bi matale na ndeysaan waxtu wi daf noo xoj Cheikh Ibrahima jërëjëf yal na saa borom doole guddal fan yi te yokk amiin kontaan nan lool am na solo tey indil nga nu nitu yàlla boo xam ne ñu bari réeré woon nañ ko te dañ ko war a xam ndeysaan macha allah te xam naa li nga ci indi asaka ci sax indi wokk waaw asaka ci sax temps bi xoj nanu ak ndeysaan jàmm du ëpp Cheikh Moustapha yoot ñoo ngi lay sant di la gërëm di am kontante ak mbégte sëriñ bi ba maanaam Fati Cheikh Bamba Mari Fati Cheikh Ba Malam Fati Cheikh Ba Mala Fati yow it ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot defal képp ku la ko yéene ñu ngi am kontaan lool ndax taaral nga jotaay bi ndeysaan xam naa ñu sant waari si jërë ngeen jëf di sant mboolem jullit yi ñu jàkkaarloo woon rek lu jub ci sunu borom la lu noonu mate di doomu aadama la di nuyu benn wóllëre nag muy sëñ Assane Jaxate ca Wakaam di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam li tax ñu di ko nuyu saa su ne nitu diine la nit ku baax la ndeysaan nit ku sell la nit ku yiw la nit ku bëgg diine la di gërëm ku mel ni waa kër maam góora ca mbarak lu xullee ñoo am benn kaamil bu ñuy defal seen maam waaw njaboot ga ka nekk ca bopp ba nag ñu koy wax Ibra Mbay ma nga ngaay mooy xalifa maam góora moo ànd ak rakkam ak ay magam yu jigéen ak ay sëtam ak doomam di waajal kaamil la 29 maam góor a mbaay fële ca mbaraglo te li ci gën a yéeme kaamil ba sët yaak doom yi rek ñoo koy jàng dëgg la waaw maam góor a am lu jafe macha allah ndax njabootam duñu jëggaani lislaam dëgg la duñu jëggaani masala wallaahi xam nga jafe na nga yor kaamil yow sa njabootu kese sa deret rek toog wàcce ko macha allah defe na loolu duñ jéggaani masala lislaam kon Pape Ibra ndeysaan sa bisa ngi noonu ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah